man li ma gën a métti ci Mame Diarra mooy dafa jox boppam importance boo xam ne mu naan je suis française passeport diplomate américaine yow nekkal jamaïcain. yoon ñetti yoon juróomi yoon divorcé taxul mu bon attention faut pas que ñu jéem a def des préjugés avant nit di dugg si ni kenn kii man kii ngi ñëw bëgg sama rak amoon na ñeenti yoon ñum divorcé rek dafa bon wala mu bëgg ñëw di takk jeeg boo xam ne sëy na ba pare am na ñetti jëkkër divorcé rek mu bëgg ko préjugé baaxul du sëykat déedéet mën nañoo juum xëy na ñam tax ña ko suñu borom boole woon ñoo baaxul woon mbaa boog ànduñ woon. Est-ce que tu as un peu compris parfois seen humeur yi àndul day am en plus gis nga jabaru jàmbur bala ngaa xam nga lu tax bala ngaa jël 100 000 francs di ko may mbaa 200 000 di ko may jëkkër daf ko war a yëg tu sais pourquoi l'islam wax loolu l'islam seen intérêt tax mu wax ko de l'islam day bañ tey jii maam sama xarit exemple mu jël 100 000 francs di ko may sama jabar ci yëguma ko sama jabar su yàggee mu baax sax ànd ak sama xarit boobu xeet ma gis nga koo bàyyi ci ku jóge ci kër nekk papam sax nekk milliardaire mu ñëw sëy ak yow ca amoo dara na la jàppale ci li nga amul dara sa baayam su koy dimbale nit ñi sax da koo war a jaar ci yow lu leer laa lay wax soo fekkee damaa maye sama rak mu am ay problème ci sëy bi mais damay ñëw toog jëkkëram ne ko mais c'est quoi le problème fekkee da ko dul jox mu lekk ma xam nga fekkee da ko dul jox mu naan ma xam ko mais c'est aussi simple que bonjour mais nga jaar suuf di ko mais 100 000 mais mu seetee moo ñibbi seen kër non mais yow famille ni nga bëgg a analyser ne yow noonu nga war a régler bu sa sœur nekkee ci besoin di la ñaan ni nga war a doxale mais am ñoo xam dañoo bëgg sutura mais dans tout ça damay ñëw de xool ba xam waa ji mu ngi koy yor bu baax ndax yenn saa yi di ma ñaan yenn problème yi xamal ne y a problème mais damay ñëw xam fekkee extérieur nga nekk supposons yow nga nekk Europe sa sœur nekk ci Sénégal di sëy bu métti am soxla woo la yow da nga war a dagg bi ñëw xool situation avant ko war a may wala damay woo jëkkër yi dama koy woo waxtaan ak moom mais ku la wax ne ma bëgg na nga woo jëkkër di ko wax ne mu dala am na góor ñoo xam bëgguñu jigéen maanaam am na góor ñoo xam bëgguñu seen jabar duñ la defal dara mais bëgguñu ngay ñaani tey bu la ñaane yow frère am ngay woo jëkkër naa ko waa sama sœur maa woo wala nee na yow doo ko defal mais attends yow yaa ngi jaxase kër yow boo amee pour defal ko mais bul xool ndax kër ga baax naam baaxul moom elle a besoin yow def ko parce que yow fa nga nekk peut-être di nga gis ku soxla te jabar jàmbur la mais da nga koy def te yàlla tax man d'accord ma ak yow foofu parce que am na góor ñoo xam tey seen kër foyer boo toogoon añoo sax bëgguñu seen jabar génn ci biti naan añu ma seen jabar dañuy nëbbatu sax bu ñuy dem di wuti lekk feneen parce que bu ko seen jëkkër yëgee mën na leen na cee rey te am na jigéen ñoo dañoo bëgg sëy boo xam bëgguñu affecté seen jëkkër ci seen ci lim leen joxul nit ñi di ko xam dañ koy nëbb il préfère dem si seen yaay woo seen yaay te yaay man de maa ngi ni toog waaye sóoraguma sa yaay daal ne daal di ko dina ko metti parce que le fait que sa jëkkër di la bàyyi ngay lijjanti mais comme yow waroo ci kenn sa famille nga ñaan déjà sutura la nga jël ko yónnee ko mu dem jëli wéef dem jënd ceeb ñëw sóor kenn du xam mais munoo bu amee problème wax la ko yow frère am nga war a woo jëkkër naa ko voilà sama rakk di téewoo ko mi ngi may woo di ma ñaan ceeb attends loolu réalité boobu dunduñu ko de nga baal ma ñu ngi noddu ba ñu noddu tuuti noddu bi passé rek ñu baalante bi ñu paree ñu ñëw continuer sa wax ji. bon maa ngi julli ci yéegaat xam naa ne déggoo leen moom mais maa ngi julli ci yéegaat incha allah waaw ñëwaat nga leeralal ñu parce que ñun vraiment man j'ai pas compris li nga wax. ñu def pause rek ñu julli tuuti rek fayuma live bi nag maa ngi ko bàyyi noonu bi ñu ñëw. maa ngi jéggalu bu wér kay. live fi ngeen partagé ko ngeen. kii léegi lu ñu def dañ ko war a nangu musu la ñoo nangul dara nag. mais kii wàcc nii léegi lim leen wax ci affaire mag ak rakk noonu pour boo amee sa jigéen di ko jox xaalis ak yooyu lim wax pourtant dëgg la de. xam nga li tax ma dëggalal ko lim. ñëwal foofu lan maa ngi lay posé waat question bi sax parce que ci ni ma déggee lan moo tax jigéen bu nekkee ci néegu sëyam di sëy am problème mu xaas jëkkëram joxu ko te mu soxla ko balaa muy dem ci magu jàmm wala muy dem ci jàmm ñu koy xam mu woo frère am ne ko damaa am soxla ci sama kër dimbali ba ci sutura léegi lan moo tax jëkkëram frère am boobu war a woo jëkkëru rakkam ji di ko laaj lan moo tax sama rakk di ma woo di ma ñaan xaalis.
xam nga lu tax xam nga li tax waa ji wax kii wax leen kon Fadel moom wàcc léegi li mu wax. li tax mu wax la ko xam nga léeg-léegi jigéen ñi dañuy def boobu benn point boo xam ne si léeg-léegi dañuy dem seen frère yi nii sa kër dara du fa manqué de waaye dañuy jéem a jaay ak saytaane buñ dikkee dañuy dem jënd benn affaire teg ko nii boo dikkee ñu ne la loolu bu ku dikk rek mu ne lii de sama càmmiñ lee ma ko jox xam nga di la xaw a xasaale ndànk quoi xam nga boo dee bàyyi faala loolooy tax moom loo xam ne si bokkut sa kër rek doo nangu mu dugg sa kër duñ dut manqué dara waaye dañuy dem di def yenn affaire yoo xam ne bëgg koo woon wala ñu jënd benn affaire boo xam ne affaire bu garaaw la seen càmm ñi may leen ko léegi bu ko defee buñ dikkee lool bala ngay kii dañ ciy teg seen loxo li ku dikk ñëw lool rek lañ lay publicité duñ wax de li jëkkëram li mu ko jox. est-ce que kon matle na parce que boo matlee bu lépp manqué non dañuy matle yow fi mu toll nekk nii gis nga fi mu toll nekk nii yow waaye yàlla xam na ne yow da ngaa nekk jigéen gu baax waaw waaye nag yaa ma gën a xam bu dee jigéen Europe yi dem ba tey maa ngi yéeg seen laaf yi ñii dañ may wàcce ñii naan bàyyi ko mu wax waaw fii daal góor ñi sonn nañ da ngeen a war a jàppale góor ñi mais da ngeen a war a jàppale góor ñi nag bilaay da ngeen leen a war a jàppale góor ñi jàmbaar lañ de. wax dëgg yàlla ñun ñu ngi leen di jàppale lu ñu mën xam nga jàppale mënta weesu. ñu jigéen ñi lu ngeen ñu jox ak lu ñu am xaw ba kenn xam ne yow mi jëkkëram defoo ndax jigéen dafa bëgg sac dafa bëgg sutura ndax booy ànd ak ni da ngay bëgg di tiitaroo même léeg-léeg parfois léeg-léeg ñun jigéen ñu def benn acte boo xam si suñuy parents naan suñu parents yi que suñu jëkkër fekk def ko ñun ñii ñoo am suñu bëgg rek yow suñu yaay nga gën a bëgg suñu borom kër yi parce que léeg-léeg parents yi mën nañ mere jëkkër mais yow da ngay bëgg rataxal diggante bi mu jaral la nga indi benn cadeau ne ko diw de moo la ko yónnee su ko defee sa yaay mi ngi ñaanal kooku di ko gërëm te fekk du moom yow ku jigéen ki yaa def acte bi loolu yëpp ci bëgg sëy ak di leen jàppale la waaye li gën a metti ci yéen góor ñi am na priorité yàlla xam na ne ba ngeen ko xamee ba tey même fii Europe gi ak Sénégal gi yëpp léegi da ngeen bañ ne leen jigéen léegi maanaam lu góor di def wala jigéen am na priorité de nekk war a mën a nekk nangam ba ngeen ko xamee ba tey wër na yàlla la boobu ba tey la sëy yi te am karang-karang wallaahi ndax dañ leen a may doole léegi dañuy wax ne jigéen mën na nekk président mën na nekk lii léegi moom fi mu toll nekk moo tax yéen fi mu toll nekk nii góor ñi ci seen bopp wër na yàlla la wax ñi ci bari tegatuñ góor dara loo wax mën la non boo amee ñaari doom xola sëyal sa xola jàppal sa ñaari doom yi topp sa liggéey xola dundal sa dund jëlal say affaire def sa nii def sa kër nii appel xam nga loolu taxul ñu leen wax surtout la Dior kaay nag ma wax la déggal kii Fofoli mi naan on vous a pas forcé à vous marier aussi bien chacun a son rôle dans la maison c'est pas forcé nous aussi on vous a pas forcé à nous marier yàlla moo tudd say diggante góor ak jigéen kon bu mariage amee góor ki rôle am mooy yow boo jàngee charia ñun ñu mokkalu sax xam nañ dañ ne góor moo lay dëkkoo la yiir la xawma ak institut waaye yéen yooyu yëpp matalu leen ko defu leen ko kii surtout la jot voilà kii bara message bi laay tontu noonu maanaam dëgg la demal gis naa ko léegi li charia wax matalu leen ci dara nañ wax dëgg rek te yàlla te tey ñoo moomee vent lu ñu saf la ñuy wax waaye dama ne góor ñi li leen jigéen ñi di nëbbal ak li ñuy teg ci suñu tànk di ko muñ yéen xaaj bi muñu leen ko yéen mënu leen ñu muñal tarfat ni ay yéen lu ndaw ngeen wax ñu suñu bopp lu ngeen ñu defal suba ba ngoon
bis bu ngeen xulawee ñun nañu wala maa la yor maa la jox nga lekk. waa doguma la mais doguma la gis nga loolu yi nga doon wax tamit léegi ñoo ñuy dem di jëli seen kii ci seen frères yi ci kii bi ñu leen di jox dara noonu gis nga buñ demee dikk ba noonu buñ ko demee ba jëli noonu xam nga loolu ñuy jëli ji secret kër ga lañ bëgg a tas war na la secret kër gi dañ koy wele pande bu ko defee loolu jigéen guy tas secret kër moom xam nga doo taxaw ci kër. ndax boo commencé di laaj yi fële ak ñu lay joxal néeg yi yëpp xam nga loolu mooy. waa mais nga laaj sa famille moo gën nga laaj jàmbur boo demee ci jàmbur di ko laaj jàmbur ba xamal la kooku mooy xawi sutura mais sa propre famille sa sang doo xawi sa sutura au contraire da lay defal ba mënatu ko mu téye loxoom parce que mënul ko ne nga yor sa jëkkër ne moom nga bëgg ñëpp ñëw nga ne moom nga bëgg taamu ko mu takk la defalu ci yow dara ba loo soxla da ngay daw woo sa yaay wala woo sa papa wax dëgg yàlla ku mën na def ku mënul nga ne ko mënuma ko na sa jëkkër débrouillé waaye nag mënoo ko mais léegi dama lay wax yow sa kër ba sa añ ak reer nekkee sa kër togg ba kii am nga yére yu bees yoo war a sol yëpp am na fa ca kër ga yow lan ngay dem li laajiwaatub xaalis. waaw mais lan ngay ñaan. mais moo tax ma ne la moom ki rôle bi mu kii Kadioba li mu wax moom bu ko frère bu ko jëkkëram doon defal sœur bi lem di ñaani seeni frère parce que situation baaxatul wala peut-être bu situation baaxul waa ji am na arrogant boo xamante ne ni la mu waxante woon ak ñoom ba mu ko takkee seen rakk deful loolu ko jàmm boo ko mayee jàmm mën naa toog waaye mënoo koo tëj ci kër gi moom cundug amul xarit amul àndandoo amul waxtaan buy woo waa kër mi France Europe Sénégal sax ngay bëgg a rey sa bopp bëggoo mu communiquer kenn yow dara bëggoo mu def lu dul toog ci kër gi toog ko yàq